xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD ginnaaw bu ñu leen nuyoo comme ni ñu ko daan defee saa su ne dañuy ñëw ci mbir mu doy waar ma nga xam ni jamono ji moo xew ca Mali te mu fekkoon fa Youssou Ndour mu war faa amal benn concert. Mali day depuis le 25 avril di démb gis nañ fa ay attaques terroristes yoo xam ni ma nga fay am ba ay nit ñu bari di ci génn àdduna waaye ay nit ñu bari jële ci ay gaañu gaañu rawatina fële nga xam ni moo di Kati soriwul dara capitale ba di Bamako. ci loolu yi son excellence président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye sax ca publication bu mu amal daan nay xam ne ni jamono ji nag Sénégal mi ngi ànd ak Mali mi ngi koy jàppale waaye ñu ngi koy taxaw fépp Mali nga xam ni ab république sœur la pour le Sénégal loolu kon moo tax taxawaay bi Sénégal am mu daal di koy am. ci loolu yi tey jii ki nga xam ni moo di Sadio Camara di ministre de la défense malienne moom itam daan nañu annoncé ab génn àddunaam ginnaaw ab attaque bu ñu amal ci këram gi nga xam ni moom moo nekk ca Kati te soriwul dara capitale ba di Bamako. foofee sax mën nañu wax ni attaque ya fa la gënoon a intensé wala sax daanaka fa la mbir ya commencé ginnaaw ay attaques yoo xam ne nag daal attaque la yu ñu coordonné waajal ko bu baax a baax daal di dal ca réewu Mali rawatina ca capitale ba di Bamako ak Kati ak périphérique yu bëree bëri yu nekk ca Mali. Youssou Ndour jamono boobee fekkoon ko ca Mali ginnaaw attaque yi am kon ni ma ko waxee le 25 avril moom waykat sénégalais bi daan nañ koy évacuer ngir indi ko Dakar ginnaaw interruption de son concert bi waroon am ci capitale malienne. loolu li ko waral nag mooy contexte sécuritaire bi nga xam ni ay attaque ak ay instauration d'un couvre-feu moom moo ko daal di waral ndax ci loolu autorité maliens yi daan nañu amal ab couvre-feu boo xam ne nag ñi ngi ko def ci lu toll ci 72 heures muy ñetti fan ngir nag bu 21 heures jotee ba 6 heures jot kenn du mën a génn loolu yi moom concert xaju fa te it ak la fa am ci wàllum ji ak yooyu sécurité Youssou Ndour moom mënatu faa nekk moo tax daan nañ koy dugal ci ab avion dana ko indi ci réewum Sénégal jërë ngeen